Mbokk yi kon ñu dellu soir rek ci mboorum kajoor wala mboorum dammeelu kajoor yi. xam ngeen ni ñoo nga woon ca jarbaatub Lat Joor ba di Sàmba Lawbe xuree jëmbooj bi ñu wàccee Sàmba yaaye te fal ko ñëwoon nañ ci ak yéen ba ci dëlante bi mu dëlanteeg gouverneur te xamle woon ni nijaayam Lat Joor dana ko tere mook waa Kajoor ngir dootu fa dugg. foofu la ñu yemoon keroog te loolu amoon ci weeru août atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett. tubaab bi nag Lat Joor tiital na ko. xam ngeen ni bi Lat Joor ne raay bi du fi jaar ci lañu ko folli fal Sàmba yaaya dañ ko falee Lat Joor ak Sàmba Lawbe bi yëpp dañoo fipp woon ba ni Sàmba Lawbe bi moom deme Ndar joxe ay ngànnaayam. bi ko tubaab yi falee mu siñanteeg ñoom dëlante boobu itam tubaab yi mësuñoo wóolu Sàmba Lawbe ndax ba mu toogee ci ndàmmeel gi ci weeru ut woowu ba fukki weer ak benn la ca def ba weer woy war a waaj a dellu si ca at ma ca topp di junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent am na journal bu daan génn ci Burdu ñu doon ko wax la Gironde article maanaam journalam bi génn ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru suli woowu ngay wax ca biir journal ba ay yëngu-yëngu yoo xamante ni dafa amoon ci yoonu saxaar gi ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko doon liggéey muy aw nag woo xamante ni dafa nekkoon ci kaw raay bi ñu defe ni dañ ko ci li tubaab di wax saboté yooyu yëpp indi woon nay jeexi jaaxa ci seenu xel. ndax journal baa ngi wax ni diggante Rufisque ak Pout am na xew-xew bu fi xewoon ci raay bi ñu jàppoon ni dañ doon saboté ña ko def ñoo ko ci jublu ba saxaar gi ñu ci doon essayé dafa wàcc yoonam dafa déraillé ñu ne nag aw nag moo nekkoon ci kaw raay bi am na ñaari soxi fetal yu ñu fa soqi yoo xam ne nee nañu ay gone ñoo ko soqi te puuturub kese la woon rek ay wal nekku ci woon. ñuy wax nag ni loolu yi indi woon na coow lu rëy mu ne nag waxoon naa leen man amoon naa ay xel yaar ci dammeel bii di Sàmba Lawbe xuree jëmbooj am naa xel yaar ci ni daal jox na léppam France daal gëwuma ko. yaakaar naa ni li muy woote ci ak xaritoog nongul France
loolu nekkul ci moom Sàmba Lawbe. am naa xel yar lool ci ak dëggoom li ñuy wax sincérité ci xaritoom ak waa France. ñu nag moom Dammeel bu yees bii di Sàmba Lawbe waxoon naa leen ni joxe boppam geeg yi muy wax ni gëm na France nungul na ko na ngeen ci teey. mu ni man nag li ñuy wax ni ba léegi mi ngi am lu dox digganteem ak Lat Joor yooyu man gëwuma ko. fekk am na ñuy wax ni Lat Joor ba léegi Sàmba Lawbe ngi jokkoo ak moom. mu ni nag loolu bañ ko waxee man maa waxoon ni loolu gëwuma ko, maanaam man maa amoon ay sikki sàkk ci ni Sàmba Lawbe li muy won France nekkul ci moom. man maa waxoon itam ni li ñuy wax ni Sàmba Lawbe day jokkoo ni yaayam Lat Joor gëwuma ko, waaye nee na loolu ma waxoon ci digganteem ak ni jaayam Lat Joor ni gëwuma ko woon, ndeke loolu njuumte la, aw ma woon dëgg. ndax diggante nijaay ji di Lat Joor ak jarbaat bi di Sàmba Lawbe ay lettre a ngi dox seen diggante, ndaw yi ñuy yónni ñi ngi dem ak a ñëw. mu ne loolu sax moo tax Sàmba Lawbe nunguwut a ñëw Ndar ngir seet si gouverneur. dañ la ni gouverneur da koo soxla, waaye daal wuy siwu ko Ndar. man daal jàpp naa ni am na lu mënu góoxal. ma di leen xamal nag ni leen Dammeel Sàmba Lawbe mii nga xamante ni dafa fipp woon fi nu jaar ak moom gannaaw bi mu ñëw joxe boppam, su fekkente ni delluwaat na ca loolee muy fipp ga, su fekkente ni mën naa fexe ba dugalaat ci waa Kajoor ngir ñu jóg dal ci sunu kaw, mu dajale ay caddo yi ak jaami nguur gi, loolee day kon booye boonu tiit ak fippu ngoo xamante ni bii waa Kajoor nar nañ koo fippuwaat. te loolu de bu amee dana nu indil ay jafe-jafe yu rëy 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 rëy. mu ni nag waaye jamono yii kilifa yi Kajoor yi yor nañu alal ji xaw ma ndax tubaab yi leen ko jox xaw ma, waaye nee na daal Dammeel bu waajaleem cong jëm ci noonu danañ am ay jafe-jafe. waaye nag jamono yii kilifa yi Kajoor yi yor nañu ci alal lool, du ñu nangu kenn dugalaat leen ci ab xeex. ndax bu xeex duggee rek seen jàmm ji ñu am ak seen alal ji jar boobee mën na leen a maanaam xeex ba mën na leen a jural ak ndóol. kon yaakaar naa ni bu Sàmba Lawbe woote woon xeexit
ñoom duñu ci ànd ak moom. waaye nag sàmbalaw bi nañ ko teg bët di ko xool, bis buñ demee ba muy ak soppeeku bëgg a dal ci sunu kaw, Kajoor nañ ko séddale def ko ay canton yoo xamante ni ñee ñu koy jox dañuy nungul France. loolu daal jàpp naa ni bis bu duggee ci jéem a fippu rek nan dagg France, nan dagg te Kajoor ay canton. bu ko defee ña nu koy jox ñu yilif ko, ñoom danañu ànd ak nun waa France. kon ñu gis ni waa France maanaam gouverneur fal na Sàmba Lawbe waaye wóoluwu ko. li ab mooy Lat Joor fippu na, la ñu bëggoon Sàmba yaaye mënu ko, ñu fal Sàmba Lawbe waaye wóoluwuñu ko. ndax xew-xew yi nga xamante ni bii bi Sàmba Lawbe doone Dammeel, loolu ñu wax ci moom jàpp ni dana jógaat dal ci seen kaw ak bu ko defee ni nu war a def ak yooyu yëpp. ginnaaw bu Sàmba Lawbe faatoo, maanaam bañ ko faatee juróom-benni fan ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn, le 6 octobre 1886, juróom-benni fan ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar, le 6 janvier 1887. journal bii ñu doon wax journal des débats, journal des villes et des campagnes, ma ngay indi loo xamante ni jotoon nañ ko, ñu waxoon leen ko. mu bàyyi ko Ndar nga xamante ni bi mu faatoo moom Sàmba Lawbe ci octobre, novembre ca tewgu ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre ci at moomu, nga xam ne fekk na moom faatu na, Lat Joor itam faatu na. journal bi ma ngay tënk xew-xewi Kajoor ya, wax ni li nga xamante ne xew na Kajoor war naa cee dellu si ngir tënk ko, pour xamle mbir yi ni mu doxee. mbir yi nag, mbirum Kajoor bi dox bi gaawaay bi dafa gaaw ba bett na nun ñepp. nan ko doon xalaate mbir yi da koo gën a gaaw. mbetteel googu ma nga tàmbalee ci gouverneur ak ñun ñëpp daal gaawaayu mbir mi bett nanu. ndax nun xel yaar gi ñu doon am ci Sàmba Lawbe ñu woo ko Ndar ñëwul, ñoo ngi doon wax ni daal faw ñu jóg ci. journal bi nag mu ni maa ngi fàttali mbir ya ci lu gàtt rek tënk ko na mu demee woon. wax ni ci weeru mai ci at mii nu nekk di atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn, maanaam ci weeru mai 1886 bi, Sàmba Lawbe dëkk na moom mi Dammeelu Kajoor dëkk na Alburi mi buur ba Jolof
ci ab xeex boo xamante ni tere woon nañ ko ndax ci dëlante ba xamaloon nañ ko ni balay jóg dal ci kaw kenn daf ci war a am ndigalul gouverneur bi fi nekkal France. bi mu dëkkee Alburi Mbuur ba Jolof ci ab xeex tere woon nañ ko waaye teewul mu songu Alburi. xeex boobu nag mooy xareb gille mu ni nag ba mu songee buur ba Jolof itam jëlewu ca ndam. buur ba Jolof da ko bom topp ko ba yegg si Kajoor nga xamante ni song bi mu song Kajoor ginnaaw ba mu toppee Sàmba Lawbe noonu lañ jëroon tiit rek mooy mu yàq liggéeyu yoonu saxaar gi. kon nga gis ni tubaab yi lu xew lu ne seen mbiri bopp rek li ñuy wax seen intérêt bopp rek lañ koy xool. Dammeelu Kajoor bii di xeex ak buur ba Jolof muy Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj ak Alburi tubaab bi moom li mu ci xool rek mooy sunu liggéeyu raay bi daal bu ko kenn yàq. moo tax Alburi bi mu bomee Sàmba Lawbe topp ko bu dugg Kajoor ci la gouverneur jóg nag ni Sàmba Lawbe dellul Jolof danaa lijjanti mbir bi. mu ko waxee Alburi dégg digal daal di wàññeeku dellu Jolof. loolu ko gouverneur ni ko woon danaa lijjanti mbir mi na mu ko lijjantee mooy jël ay daan teg ko Sàmba Lawbe Dammeel bopp Kajoor ni ko yaa tooñ. ndax yow yaa songe. la mu ne woon Alburi nag yow dellul Jolof dinaa lijjanti mbir mi ndax ko waxoon ni ko it Sàmba Lawbe dana la jox ndàmpaay. Alburi dellu Jolof ba mu delloo Jolof nag gouverneur ca la woolu Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj ca Ndànd. ba mu ñëwee mu jël daan yu mag teg ko ci kaw Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj mi Dammeel. daan ya am nañu wax ni 4 junni la woon ak yu topp ci jamono yooyu. mu ni ko nag daan yooyu dañ la koy teg ndax yow yaa sooke xeex bi yaa songe te ba ngay songe amoo ci woon sunu ndigal sunu autorisation te it
njàmbur gi nga xamante ni tund wu nguyaay la nguyaay ndax wéeru na ci kaw France a koy aar danga xëtt sart ya dugg ca tund woowee jaar ca kon nag tooñ yooyu nga tooñ yëpp tax na daan yi danañu la ko teg Sàmba Lawbe nungul loola ni dana fay daan yi di Sàmba Lawbe ne daan yiñ ko teg ndax song bi mu song Alburi dana ko fay nee nañu ba mu jógee ndànd moom Sàmba Lawbe la mel ni du moo ko waxoon la mu diggee woon defu ca dara loolee nag ba mu amee nga ne ñu am na ñu ànd ak moom ñoo ko ni daan yi ñu la teg dul ko fay te nee nañ ñu ko doon wax loolu ay nit la ñu xam fii ci Ndar ci loolu nag ci la Sàmba Lawbe bi jëngu ñu daal daan yooyu ko gouverneur teg du ko fay nee na ñoom gouverneur soññ na ko ay yoon ñu ko fayal daan yi ñu la wax waaye nee na Sàmba Lawbe mel ni déggul waxi gouverneur jooju nee na yëmu ca sax waaye lanu doon xalaat bu njëkk moom Sàmba Lawbe xamal gouverneur ni ko daan yi ngeen ma teg fayuma ko duma ko fay léegi sax yéen ay noon laa leen def danaa jóg dal ci seen kaw nee nañu daal di jóg yaxantukati tubaab yooyu nga xamante ni dëxalante ba ñu bindante woon waxoon na ci ni dana leen aar seeni kaake seen alal mu jóg dal ci seen kaw moom di leen laajub xaalis far ñeneen ñu yemul ca yaxantukati tubaab yooyu muy dal ci seeni kaw waaye daf ni sax léegi yoonu saxaar wii di raay bi da koy dajji kon mu mel ni Sàmba Lawbe laal na laalaake ndax tubaab yi yoonu saxaar bi rekk leen ñor gis nga ba Alburi di songu Kajoor ñu xam ni bu xeex amee mën nañ cee jaar ba yàq yoon wa dañu ni Alburi dellul toogal déglu danañu la fay ay daan léegi nag Sàmba Lawbe fayul daan ya ma ngay noggatu yaxantukat yi tubaab ya di leen laaju galak yëmu ca mu ni tubaab yi yoonu saxaar bi sax dama koy daj kon mu mel ni li wala fi wax laalaake Sàmba Lawbe laal na laalaake ndax Lat Joor ba ni woon du fi jaar tax ñu folli ko moom mu ni leen dana fi jaar danaa leen jox ay liggéeykat lu ngeen bëgg danaa leen ko ci defal
ba tax ñu def ko Dammeel moom moomee nag tey moo jóg nii tubaab yi yoonu saxaar yu sax dama koy dajji aha te xam ngeen ni tubaab yi yoonu saxaar gi mook seenug ruu la ñu yemale woon kon li ñuy wax bàkk nga njaag Dammeel Sàmba Lawbe Xureja Mbóoj bàkk na njaag ci juróomi fan ci weeru octobre atum junneeg juróom benn téeméer junneeg juróom ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn le 5 octobre 1886 gouverneur Grenouille yëgal nañ ko li xew ni ko kët yaxantukat yi tubaab ya nekk Tiwaawoon Dammeel Sàmba Lawbe dal na ci seen kaw ma nga leen di toroxal gouverneur daal di yebal benn capitaine bu ñuy wax Spitz ngir mu fekki Dammeel Sàmba Lawbe Tiwaawoon ngir waxtaan ak moom waaye nee nañu ba nga xamante ni ñëw na Tiwaawoon ak soldaaram ya mu àndaloon ba mu ñëwee dafa yónnee woolu Sàmba Lawbe ngir bëgg ñu waxtaan nee nañu Sàmba Lawbe nii ñamu yabaloon nee leen ko waxtaanuma suuf si sama suufus maama réew mi sama réewum maama nañu yilifee France noo nii laa yilifee Kajoor mu mel ni nañ ko féewale woon ak nijaayam ma moom Sàmba Lawbe mu signeel tubaab yi ni leen sama nijaay Lat Joor dootul dugg Kajoor bu yëgoon loola du ko def ndax tubaab yi tiitoon nañu ci mu boole dooleem ak doole Lat Joor ñoom bu fekkoonte ni boole woon nañ seen doole kon tubaab yi am jafe-jafe waaye dañu def mooy li may wax rek féewale ngir toog Sàmba Lawbe ma leen signaloon ni sama nijaay dootu fi dugg tey moo taxaw ni leen maa moom Kajoor ni ngeen moomee France kon waxtaanuma ñëwuma capitaine bi yebalaat ay ndaw ni leen nee leen ko xeex ñëwuma pour xeex dama bëgg maag moom ñu waxtaan ndax gouverneur moo ma yónni ndaw yooyee ba ñu jubee Sàmba Lawbe dafa soqi ay sox ci ñoom aha
nga xam nag ni kon waxtaan moom mënatu la am. Sàmba Lawbe jéngu na fas yéene xeex ak tubaab yi noonee nag ci la xeex ak ñoom ba ñu faat ko. ka ko faat itam ab sénégalais la. ay at gannaaw bu Sàmba Lawbe faatoo ma ngay nettali na mu reyee Sàmba Lawbe waaye ñoom tubaab yi xeex bi ci Tiwaawan tagg nañ ci Sàmba Lawbe wax nañ ci ak njàmbaaram. mbokk yi kon mboor mi ñëw danañu ñëw ci xeex boobu nga xamante ni am na ca Tiwaawan te Dammeel bi mujj doon Dammeelu Kajoor doon jarbaatu Lat Joor di Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj daanu ca. kon ñoo ngi leen di jox ñoo ngi leen di dégg dox daje ci mboor mi ñëw. mbokk yi kon mboor maa ngi noonu kon ñu ngi xaar seeni njañ si ak seeni tax